dalé na jamm ci tass info abonel ngir dara baña di la raw dalé na jamm galam bu ki sim don am mom Ousmane Sonko jamono ji ma nga feulé ci Viringara duguna fa waye nak gannaaw lolo avant lolo ci Diawbe da ci amana ay galankor ngir mana accéder wo ci fi nga xam den modi ci biir Diawbe and ay zéde grenade ak ci aju waye mom Ousmane Sonko ganna bu mu génné feulé ci Diawbe ngir jëm feulé ci Viringara la jël li nga xam modi ab calando ngir mana dugg ci biir xol dekk ba kon ya jamono ji mom Ousmane Sonko mi ci biir fe ci Viringara ak li nga xamne modi ak clando bo nga xamne bobé ci la dugg ngir mëna am jall gi war